والشفيع فينا في اللقاء وكلنا سوى الحب موصوب. maintenant nag philosophie wu jumaa ji ci tabax bi mooy lépp luñ fiy def corps de métier bu mu mënti doon ku ko fiy def da nga war a ànd ak gone yi jàngal leen naka lañ koy defee parce que lu mel nii boo ko investir ci dëkk bu mel ni Sénégal problème bi ñuy yàgg am fii problème mu maintenance la maanaam ëllëgëm def lu mel nii ëllëg sa ñu naan defoon na fii la jaar fee la jaar fil ba de dañ leen dem leen seeti diw moo nga dëkkoon Ndar moom bañ koy def fekkee na ko loolu xarala war na ko wees moo tax contrat yi ñu signé ak ñi fiy liggéey kenn ku ci nekk ci sa contrat formation gune yi ci la bokk formation bi nag pour que ñoom ñu am métier am lu ñu mën a téye ëllëg si biir ñu mën see sàmm seen diine ak seen ngor mais itam ci ñooñu la ñu bëgg a recruter ñi nga xam ne ëllëg si biir ñoom la ñuy sant ñu entretien jumaa ji maanaam ki nga xam ne day installer sonorisation dañ koy booleeg ay gune yoo xam ne ñooñu lay àndal kooku dina xam fu fil ba jaar lu bu bleu bi lu muy tekki bu jaune ba lu muy tekki et cetera et cetera ba bu ñu demee ba war a soxla koo xamee ne kii kat moo war a des ci jumaa ji parce que dañuy am équipe boo xam ne mooy gérer jumaa ji ñu mën a jël ci ñooñu benn ñaar ñett pour que ñoom ñu mën a saytu li même chose ci climatiseur bi même chose ci électricité bi ak corps d'état bu mu ci mënti doon ba ci décoration loo ci xalaat rek jàpp nañ ne ku fi ñëw itam wax nañ la ko ne lii lañ lay laaj mais dañoo bëgg nga defalee ñu ko nii ànd ceeg ñii defee ko nii pour que ëllëg si biir ñoom ñu mën ko donc ci li ngay liggéey da ngay jàpp ne da ngay yóbbaale ñii te ñii la ngay def xamuñ ko donc il faut nga won leen ko foog nga jàngal leen ko maintenant bu lu weesu jumaa ji parce que itam fii dëkku Seydi Hadji Malick ci biir Tivaouane am na loo xam ne du rafet ñu def ko ci jumaa ji ba pare lii ko war ñu bàyyi ko noonu moo tax jokkoo nañ ceeg kilifa yi suñu bàyyi encore une fois sëñ Babacar Sy Mansour yàlla na ko yàlla yokk wér jox ñu ci ndigal pour ñu wax ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk loolu ci wàllu gouvernement bi ba boo xoolee boo wëree Tivaouane di nga gis ne gas nañ fu ne loolu pour réseau d'assainissement bi la woon parce que dañu assainissement bi lañ doon mottali pour que quartier bi ñu nekk quartier suñu maam Seydi Hadji Malick ñu mën ko boole ci réseau d'assainissement bi maintenant loolu bi ñu ci waxee ñi ñu ci war a waxal dañ jàpp ne assainissement bi naam il faut que mu am mais boo paree assainissement il faut que ñu renforcer réseau ndox mi pas bàyyi ba gàmm rek ñu daal di def nii après xaaraat gàmm déedéet wax nañoo ñi ñu war a waxal dañu war a calculer waat réseau bi gas ay tuyaux suulaat ko pour que li nga xam ne def nañ ko fi ci forage ak ci château d'eau nit ñi mën ko yëg fa ñu toog seen kër bu lii yëpp weesoo ñu ngi ciy xalaat ci li ñuy wax ñun ci suñu ci tubaab le projet de territoire de Tivaouane parce que itam dañu jàpp ne rek Tivaouane yemul ci jumaa ji donte nag mooy élément central bi donte mooy élément central bi mais fàttali ne Tivaouane est commune de plein exercice depuis 1904 mais commune de plein dafa am lu mu war a àndal yooyu nag am nay kàngam yoo xam ne ñoo ma ëpp xam-xam fuuf ñu ciy liggéey pour que ñu am le devenir de Tivaouane au moins ñoom ñu xalaat ko ci ñaar fukki at ak juróom yi di ñëw ñu mën a wax ne fii ak fii ak fii la ñu war a jaar yoon yi la ñu war a jaar fii la ñu war a def tali fii la ñu war a def hôpital fii la ñu war a def nangam ak nangam.